ak yéen waaye naqar ak tiis moom la ñu yeewoo démb ci guddi la ñu daal di annoncé génnuk àdduna kii di Halima Gadj ñu gën koo xam itam ci Marème nekkoon foofee ca Marodi waaye itam foofee nga xam ne moom mooy ci Evenprod ñu gën koo ràññee itam ci série bii di maîtresse d'un homme marié ba ci fi nga xam ne moom mooy BT moom moo génn àdduna moom nag mi ngi juddu ci atu 1989 démb la génn àdduna ci lu tollook fanweeri at ak juróom wala juróom-benn Mariam Dial ñëpp di ko jooy témoignage yi benn la ku nekk ak li ngay seede ci moom que soit nga bokkoon ak moom foofee ca Marodi wala nga bokkoon ak moom foofee ca Evenprod wala ci yeneen ci ay maison de production gis nañu boobu ak léegi yenn ci ay célébrité la ñuy témoin ci moom mooy kooku di Mariam Dial nit la koo xam ne ni ku baax la woon ku amoon yërmande waaye itam ku bëggoon métier bi nga xam ne ca la nekkoon ndax itam dégg na ci lu nekk à travers ci ay interview yi nga xam ne def na ko ci ay différentes plateformes tout le temps dañuy dégg moom Mariam Dial muy ñëwaat ci liggéeyam waaye muy ñëwaat itam ci feebar boobee nga xam ne moom moo nekkoon ci moom mi ngi doon dem bay wax sax naan feebar bu la dalee waxoo ko du gaaw a faju te boobee feebar nag lu nekk dégg na ko ci moom Mariam Dial moom moo wuy ci boroomam kaddu gi benn la témoignage yi benn la ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo il a fait un témoignage sur ki nga xam ne moom mooy Mariam Dial waa Evenprod kazalika ñoom itam def nañu témoignage ba ci waa Marodi ñenn ci ñi nga xam ne itam ñoom la bokkaloon série ku ci mel ni waa maîtresse d'un homme marié ku ci ñoom ñëpp def nañu témoignage tey jii itam noonu la ñu xëyee daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy këram ngir bokk ak famille bi naqar bi nga xam ne moom moo leen dal ci tiis bi nga xam ne ndax yaakaaruñ ko woon waaye nag li ñuy faral di wax bakkan bu ñam dun ala kulli haalin dina ñam dee maa ngi taxaw ak sama confrère Amath du ñàkk xamoon na ko ke nga xam ne moom mooy Mariam Dial yàgg na ko suivre du ñàkk itam am na ay leçons yoo xam ne jàngee na ko ci moom ci lu mu doon joué ci message yi nga xam ne doon na ko véhiculer tout le temps ci série yi nga xam ne jot na ko seetaan Amath ñu ngi lay nuyu bu baax tey jilee ñu yeewoo ak naqar bi lee maa ngi koy wax sànq di génnuk àdduna Mariam Dial gis nga tey kër gi fees dell ci ay célébrité ku nekk itam ak témoignage bi nga xam ne def nga ko ci Mariam loolu ñu mën a wax ci moom. waaw salaamaaleykum Alburax maa ngi lay nuyu di nuyu Sénégal yëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mën nañ ni sax ndar képp nga résumé bi ndax li nga wax mënuñu ci yokk waaye it mënuñu ci wàññi xanaa kay dañuy jaale ñi nga xamante ñoom ñooy ay mbokkam jaale nañu papaam bu fekkee mi ngi dund jaale nañu yaayam jaale nañu famem jaale nañu képp koo xamante ni xamoon na ko di ko jaale it monde théâtral ndax ñoom ñoo xewle tey di nga dégg ñu ne la tàgge bu nekk am na jàppal diw kon tey ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci milieu théâtral tey ñoom la tiis bi wàcc seen kaw pour bañ a wax métti ndax yàlla sañ ta dogal ñuy wax ni métti nañu waaye dinañu ko tiislu li nga wax lépp mooy loolu mooy que ni daan nañu ko gis donte miinante wuñu woon à ce point waaye daan nañu fréquentante ci yenn événements yi nga xamante ni dina am ndax ñun ak ñoom ñoo bokk milieu bi ñun ak ñoom ñoo bokk terrain bi ñun ak ñoom ñoo bokk yi nga xamante ni dañu koy def tey li nga wax gis nañu ko moom mooy ñi nga xamante ni ñoom la daan bokkal série yi mu daan nekk mën nañ ni la quasi totalité gis nañ leen ci ñu góor ñeek ñu jigéen ñëpp bàyyi nañu seen lépp ñëw fii nga xamante ni moom mooy ci këram ngir jéem a bokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay waajuram wala bokk ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ay frère ak ay sœuram tiis bi nga xamante ni wàcc na ci seen kaw parce que lii dafa métti balaa nga xam ne dafa métti nga mos ko dund seen biir kër koo xamante ne li leen daan séparé mooy guddi jot mu dugg néegam nga dugg sa nekk yéen a daan bokk añ yéen a daan bokk reer yéen a daan bokk toog naan ataaya yéen a daan toog ci salle bi doon waxtaan tey ñu xëy wax la li nga xamante ni génne na àdduna dina am benn douleur boo xamante ni di nga ko yëg ndax ni ki démb sax ñu ngi gis benn publication boo xamante ni publié woon na ko doon wax ci benn série boo xamante ni ñi ci bëggoon a bokk nit ñi def pour inscrire loolu lépp démb gis nañu ko waaye ndekkee boobu la yàlla di pare ci moom mi nga xamante ni moom mooy aji dem ji def na ko après ay waxtu rek yàlla def na li nga xamante ni moom mooy li gën ci moom encore une fois dañu koy ñaanal encore une fois dañuy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jégal yàlla na ko yàlla xare aljana comme ni nga ko waxee tout à l'heure mooy gis nañ yenn témoignage yi nga xamante ne ñenn ñi def nañu ko buñ ci tuddee Pape Cheikh Diallo tudd nañu ñëpp
sànq sax maa ngi dégg ki nga xam moom moo di soppe moom it mu def benn témoignage ci moom yi nga xamante moom mooy Aji Dem ji ndeysaan wax lu ne man xam naa ko bien avant sax muy nekk ci monde théâtral kon muy firnde ni amoon na benn relation boo xamante ni amoon na ko ak nit ñi ndax wax nga ko léegi que bu daan def ay yenn interview yi daan wax li nga xamante ne moom moo nekkoon ci moom que ni tawat boo ko biralul pour nga am saafara bi mën na yéex waaye moom amul woon benn complexe ci wax ni man li mooy sama tawat wala léegi bi ndax xamoon na ni yàlla moo ko tegoon ñun ñi dox waaw ku ci nekk am na loo xamante ni yàlla teg na la ko te it mënoo ci dara yàlla mi nga xamante ni moom mooy teg tawat yi yàlla na saafara ñëpp yàlla ñi nga xamante ni moom mooy jël bakkan ñi mu jël seen bakkan yàlla na leen yërëm jéggal leen te xare leen aljana ñi ngi ñuy jox information que ni ki ëllëg incha allah si la ñu koy waajal pour jébbal ko boromam am nañu yaakaar que ni lépp loo xamante ni jullit da koy jëflanteeg moroomu jullitam bu ko yi dalee waaw duñ ci dute te xam na ni du ci tóol du ci wàññeeku ndax wax nañu mu ngi hôpital incha allah nekkandoo li nga xamante ne moom ci li ngeen daan nekk gis nga ñoom Abdou Saliou gi noonu ñoom it doon dem jëli ndox yi ñëw ndax fii xaw na tàng waaye bàyyi noonu seen lépp tey jour ouvrable la am na si ñoo xamante ne du sax rek théâtre mooy seen métier am na ñoo xamante ne dañuy liggéeyi bu ñu ñëwee bu ñu waree def seen ay série dem defi ay seen série waaye bàyyi noonu lépp ni ki biig ba nii ñëw fii nga xamante moom mooy ci kër gi pour jéem a bokk ak ñoom li nga xamante ni moom mooy douleur bi ndax comme ni ma ko waxee li dafa metti boo ko dundee sa biir kër ngay xam dafa metti xam nga des fois di nga dem sax ci genre cérémonie yi am yu mel nii comme ay genre de ci nii nga gis nit ki di wax bay saalit walaay du ko tay ndax instant boobu li nga xamante ne moom la doon yëg ci xolam moom képp moo ko mën a xam moom rek moo ko xam moo tax yàlla li mu def rek xam na ko yàlla bu dul woon def ko ñuy fàtte kon lii kenn du ko doxaale waaye nag dee du jeex te it tant que dee du jeex comme ñun ñu ngi fi dee mu ngi fi nañuy préparer suñuy bopp xam ni ñun ñi li ñu war moom mooy li ñu yàlla ji wax ñu dem si suñu kéem kàttan xam ni mënuñu matale lépp waaye nit amoon nañu volonté wu def ko comme ni ko suñu borom diglee woon waaye comme mënuñu loolu te yàlla nee na jëf lay fay yàlla nañu yàlla boole jéggal ñun ñëpp waaw yàlla nañu yàlla boole baal ñun ñëpp ndax fii moom kenn mënu fi def loo xamante ni di nga ko dund wala boog kenn mënu fi def loo xamante ni dina la dugal aljana wala boog kenn mënu fi def loo xamante ni waaw li yàlla xam doy na mais nag dinañu def suñu as jéego goo xamante ni am nañu yaakaar que ni yàlla ji bu gisee ne ñu ngi doon jox ci yoon boobu waaw dina jéem a xam ni jaamam bii li muy tuuti amoon na xemmemteefu jéem ko matalee comme moom ni mu ko diglee woon waaye nag nañ ñaan yàlla loolu rek waaw te di ko ñaanalaat bu baax a baax moom mi nga xamante ni moom mooy Mariam Dial wax nga ko léegi demee na ndaw ndax 36 ans dëgg la mu ngi woon ci digg àddunaam ndax boo xoolee moom ay papaam ñi ngi fi ay yaayam ñi ngi fi ay maamam pourquoi pas mun doon ko wax ci ñoo xamante ni ci at daal mooy loolu muy firnde que ni yàlla amul âge boo xamante ni daf lay jël nit judd na tey yàlla ji jëlaat bakkanam tey nit nekk na ci biiru yaayam yaay ji ñu yàlla ji jël yaay ji gis nga nit ñi ngi gën di ñëw ñoom ñëpp ñii rek ci série yi la ñu nekk xàmmee nañu leen mais ñu leen koy jaalewaat encore une fois ñu leen koy jaalewaat di ko jaale presse bi tamit ndax ñun ak ñoom ñoo bokkoon terrain bi bu fekkee amoo leneen loo si yokk rek dañuy xaar bu ñu mënee am yeneen réaction yoo xamante ni dinañ ko am ci kër gi mbaa famille bi mbaa ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs yi incha allah dinañu ko baaxee sénégalais yi pour ñu gën a xam kii nga xamante ni moom mooy Mariam Dial. jërëjëf Amath comme ni nga ko waxee ñu ngi koy jàllal réew mi yëpp moom Halima Gadj ñu gënoon ko xam ci Mariam moo fi bàyyeekoo démb ci guddi ñaan laal ko bu baax yàlla yërëm ko te xaaral ko aljana jéggal koy bàkkaaram. amiin yaa rabbi jërë ngeen jëf.